jihaar ci yàlla mooy ñett yi gàttal sab seet mag ñi ci nekkoon suyuuxu tarbiya ak suyuuxu tarqiya dañ daan wax ne la bul xool lu ëpp 5 mètre ci sa kanam boo gàttalee sab seet taqool njàpp boo taqool njàpp néewalal say wax yoonu tarqiya ngoog yoonu tarbiya ngoog arkaanu bayti jamii al qawmi arbaatun biha yuassasu bunyaanu alwilayaati somtun wa juucun tawilun bacdahu saharun wa uzlatun an shuyuuxin bil ishaaraati jëmm ji bi xolam setee ba nga xam ne aar na ko aar ay yëguwaayam yépp bët ak nopp ak lépp mu ngi mel ne lu ñuy wax li tubaab bi wax vide al faraag mënul am ci kaw suuf la ñu waxoon dana am lu jafe la lu dara nekkul fokk ngelaw air moo ciy dugg xol nag mooy loolu bu fekkente ne lu bon duggatul lu baax leer yàlla mooy dugg si bu leer yàlla dugg see day buux lépp lu dul yàlla dootoo mën a bëgg lenn lu dul yàlla dara lu dul yàlla dootu la saf dootoo ñeme lenn lu dul jëm ci yàlla foo jëm rek mu tiital la foo jëm loola tiital la boo xalaatee li ci nekk daan ko waxtaane ñuy wax bi suñu borom di misaal ñi gëm dëgg-dëgg innamal muminuuna alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluuna alladina yuqimuuna salata mimma razaqnahum yunfiquun ulaika humul muminuuna haqqan lahum darajatun inda rabbihim wa rizqun karim daan ko waxtaane incha allah léegi